Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala wa man tabi'ahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmiddin. Mboolem bokki jullit yi, mboolem bokki réew mi, mboolem bokki taalibe yi, mboolem bokki dëkkandoo yi, ñi ngi am mbégte di leen nuyu ta di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibil fadila cheikh Muhammadinil Muntaxa xafisahullah wa raha. suñu borom dolli ko kàttan, dolli kaa dëgëral, dolli kaa sàmm ba mu mot la mboolem ay naalam te am na kaak bokki taalibe bi yépp. du nuyu bu baax ak siyaar Cheikh Ibrahim yi nga xamee ni mooy xalifa Cheikh Ahmadou Ndumbe, moom it di ko ñaanal ñaan yooyee ñu ñaanal jëwriñam di Sëriñ Muntaxa. di am mbégte bu baax di beral nuyoo ak siyaar ñuy topp suñuy jotaay ci seen télévision bi ñuy tuddee Dendey TV. ñu ñëw te ci yéen ci beneen buntu ak beneen bind ci bind yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci jàngat istuwaaru mag ñi, ngir rek ñu mën cee jukki ay bind yu ñu mën a jariñoo, yoo xam ne dinañ ci mën a orienté wu ci suñu dund ba mën a am ay référence yoo xam ni bu ñu toppee ci seeni jeexit mën a yegg fa ñu yeggoon baa ñu raw suñuy maas. ñu nekkoon ci nafar dund kenn ci jàmbaar yi, kenn ci góor yàlla yi, kenn ci ñi nga xamee ne ay kenn lan ci yoonu murit, kenn ci gaañi àndoon ak sëriñ bi te jeexaloon seenu dund ci liggéeyal ko ak jaamu yàlla, di mbokkam mu baax ma dib taalibeem di Cheikh Ahmadou Ndumbe. mu mel ni ci jataay yi weesu leeraloon nan lu bare bari ci ak dundam ba duggoon ci ay sancam, tàmbale woon ci sanc bi nga xamee ni moom la njëkk a sanc ñu koy wax Kër Magay Ndaw, te loolu ñu waxoon ni mi ngi amee ci année 1996 tombeek demuk sëriñ bi ci tukkib géej bi. foofee ca Kër Magay Ndaw am na fa lu toll ci juróom-ñaari at yoo xam ni mooy toll ak juróom-ñaari at yi sëriñ bi am ci tukki bi ci géej gi. mu nekk fa di liggéeyal ak yar taalibe yi ci jaamu yàlla ak jàngal leen, waaye la fay sottee ci liggéey bi lépp muy fexe mi yegsi ci njabootuk sëriñ bi ci diggante daarul alimil xabiir bi nga xamee ni sëriñ Dam Abdourahman Lo moo fa fare woon, ak ci diggante daarul mannaan bi nga xamee ni ñenn ci njaboot gi ña nga fa woon nekk ci Cheikh Ibrahima Fall. loolu mu nekk ca ba diirub juróom-ñaari at yi mat, mu sancaat beneen dëkk ngir gën a yaatal liggéey bi, dem ci dëkk wala boog dem ci suufus Kajoor sanc fa dëkk bu ñuy wax xabbaan bokk ci ay sancam, bokk ci sancam yi nga xamee ni yu ñu xam lan te ñu ràññ ko lool. mel ni sax dem nan ba bu ñu tuddee turam toftal ci turu dëkk boobee nga xam ne moo ko sancoon, wala léegi ku ñu ko tuddee wala ñu tuddee ko kenn ci ak njabootam ñu koy faral di ko laafal turu dëkk boobee. kon sanc la bu am wàcce waay ci ay sancam. moom nag Sëriñ Ndumbe mi ngi koy sanc ci année 1904. loolu tasanteeg ñibbisik sëriñ bi ci tukki géej gi, wala bokk ba mu ñibbisee ba ci at ma ca topp.
foofu mu sanc ko ci anam goo xam ni gu metti la te yéeme, ndax dañuy wax ni suuf soosee ña fa nekkoon te xawoon a am doole lool dañoo nekkoon ay ceddo yoo xam ni yoon wi sëriñ bi woote woon bokkut ak yoon wi leen jubu gisuñu ko woon, ba képp koo xam ne daf leen di jege bëgg a doxal yoonu sëriñ bi rek ñu wutal la ay gàllankoor. moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé bi mu ñëwee ngir bëgg kaa sañc jafe woon na lool ci ak njëlbeen, ndax ay ceddoo ko waroon yoo xam ni nanguwun benn yoon mu koy sañc di fa sos ay daara ñuy liggéey système bi ñuy liggéeyee bay nangu ñenn ci seeni ndaw di leen dugal ci yoon yu mu nekk. waaye dëgër ga ak gis ñi liggéeyal sëriñ bi kenn du ci dellu ginnaaw tax na pexe yum laajoon ngir sanc ko rek def na ko ba sanc ko. mu sanc ko ànd faak mag ñu baree bari ñoo xam ni bari waa na ñooñ foofu lañu làqee ngërëm, def fa ay daara yoo xam ni wàllu gu ci ne ay daaraang fa di liggéey, dong yi nekk ci tool yi di liggéey, cedd yu wër leen. yéey saa ñu am ak ñoom coow, yéey saa ñu xaw a jàmmoo, yéey saa coow doxaat seen diggante. loolu it ñu nekk ci ab diir ba suñu borom mujj nooyal dënnu ñu bëree bëri ci ñoom ñu ñëw fekk si ko ci aw yoonam. waaye foofu njëkk mi am kalaame nañ ko fa ay yooni yoon ci ku ñuy wax alkaati Abdul Xaadir ci fi seen mbaadaan ak tubaab bi nga xamee ni ci boobu la jamono moom moo ko kawe woon. ay yooni yoon yoo xam ne def nañuy pexe ngir rek génn ko ci gox boobee ngir ñu mën a muccal seenu njaboot ci yoonam woowe mi woote. waaye ci ni ko yàlla yi tàggatalee ak ni muy liggéeyalee suñu borom dem na ba ñooñee ñépp mujj nekk ay murit ànd ak sëriñ bi ci liggéeyal sëriñ Tuubaa. tubaab dafa desoon dëkk gàllankoor, suñu borom dogal ci moom ab dogalam ab coobareem ba daa mujj wàcc ab liggéey nga xam ne gàllankoor yi mujj te ànd. mu nekk fa ak mag ñu bari ku ci mel ni sëriñ Jaaja Jenn, waaye mu nekk fa ak ku fi mel ni sëriñ Maxaali Kan kër Maxaali, waaye ku ci mel ni sëriñ Abdul Xaadir Tëbdal, waaye ku ci mel ni sëriñ Abdullahi Jaw wala boog Cheikh Bachir Jaw ak sëriñ Abdullahi Jaw ci kër laa Jaw. yooyu doon ay dëkk yoo xam ne am na ci yooyu sorewuñu Xabbaan ba léegi seen njaboot ña nga fa di fa liggéey boo xam ni weesu wut liggéeyal sëriñ bi ak yar leen ci diine ak jàngal leen ak tàggat leen ci yarub islaam. foofu mu nekk fa fukki at yoo xam ni su ko génnee yittee koy génne, waaye dafay dikkaat. naka noonu mbooloo mu bëree bëri di ko fa fekk si, ñii di ñëw di ziyaar si ak dellu, ñii nekk ay soppe ak i xarit di ko ziyaar si ak dellu, ñii ñëw di jaayante di toog di liggéeyal sëriñ bi. ñenn ñi di ay mbokk yoo xam ni dañuy bàyyikoo ci seeni gox ñëwit léegi-léegi seet si ko, yitte ji leen tax a jug bu matee ñu dellu ci seeni bërëb. foofee ca Xabbaan am nañu fa feeñee ci ak leeram, ku ci mel ni sëriñ Muudu Xabbaan foofee la feeñee ci atum mim sañcee Xabbaan nga xam ne moom Muhammadu la ko tuddee. waaye nag laafal gi ñu koy laafal turu dëkk boobee ngir du ko ràññee léegi yeneen Mawdi yi ci desoon tama jamonanteeg ñoom
moo tax ñu koy wax Moodu Xabbaan, Moodu mu dëkk Xabbaan, comme ni ñu waxee Moodu Awa Balla muy Moodu ma soxna Awa Balla jur ak Cheikh Moodu Mamoun mi nga xam ne moo nekkoon doomi maam Cheikh Anta. ñoom ñett ñu xaw a jamonante te ñu bokk fu ñu yaroo ñu leen yi ràññale. foofee mu nekk fa ci diiru fukki at yoo xam ni liggéey na fi liggéey bu rëy rëy, liggéey boo xam ni yaatu na, waaye la ci ëpp solo rek mooy ñu bëree bëri ñu fa nekkoon nekk ca leneen mu gindi leen ba ñu dugg ci diina ji. loolee mu def ko fa di histoire yoo xam ni histoire yu ruqi la yoo xam ne xëy na sax du neex a tudd ci jumtuwaay yu mel nii. Sëriñ Musaa Ka di leeral sanc boobee di wax ni bi mu jógee Kër Magey la dem sanc Xabbaan, di wax ni at ya sëriñ ba am ca géej la am fa Kër Magey di géej, Kajoor ña duy ca ba ne géej ku tilemoon tey sangu na, mu ñëw mu gor ci suuf si waaye Xabbaani daara Njoogu Njaay, sëriñ bi ràngu kay midaay waa réew ma ñépp wàbb nan, sax na fa fukki at yu mat, bàyyi na fa ay dàgg yu xët, toxoo fa ñëw Jurbel mu xat mu sanc suuf si mbàmp na. mooy kon Njoogu Njaay moom nga xam ni kër Njoogu moom bokk na ci ñaka dalal ca gox boobee ba man faa am lam fa am ci suuf ba gor ko ba sanc ko. mu am fa fukki at comme ni ko Cheikh Moussa Ka waxee, li tàmbalee ci 1904 ba jëm ci 1914 mu nekk ko foofee di Xabbaan. loolu waykat baa ngi koy leeral da wax ni Xabbaan itam nee nañu 1900 nga dolli ca kaat ba fi mu ne Xabbaan ma ngay yokkoo ki yokki ganam. biñ dem ba ci 1914 sëriñ bi mel ni sàkku na ci moom mu gën kaa jege si ci njaareem, ngir ne lim koy yittewoo bari na lool. mu jigee fa ñëw sañ ci dëkk bu ñuy wax Xujal, nekk ci boo génnee njaareem jëm Xombol, waaye foofu it mel na ni yàgg taxut mu yaa lool, ba tax na bi mu ko sañcee ci 1914 benn at rek la fa am, daat fay bàyyi ko dem ci yeneen i bërëb yu gën a yaatu. moo tax sëriñ Musaa Ka di wax ni tuxoo fa ñëw Jurbel mu xat, bi mu nee Jurbel mu xat da ca jublu suufus Xujal googee nga xam ne sancoon na ko te mu nekk ci watu Jurbel. tuxoo fa ñëw Jurbel mu xat mu sañc suuf si mbàmp na, bi nga xamee ne ñëw na Xujal kon yaatuwut ci moom te am na fa benn at bu mat sëkk, fa la bàyyi ko daal di ñëw sañ ci dëkk bu ñuy wax mbàmp na, nekk ci diggante Jurbel ak Tuuba. foofe ca mbàmp na nag am na fa lu toll ci juróom-ñaari at yooyu nekkin waa wuute wut ak nekkin waa mu nekkee woon ci bërëb ya ko jiitu woon ci diggante Xabbaan ak Kër Magey Ndaw, lu dul ni lam fa daan bàyyiku di ñëw njaareem ak njabootam gi mu daan yónni ci sëriñ bi ngir dem mbàmp naa gën a jege ak njaareem. loolu moom mooy lii gën a bëri ba sax am na ñenn ci njaboot gi ñooñ daan na leen def loo ay jaamu yàlla yooyu waxtu wu ne njaareem la ñuy bàyyi ko ñëw mbàmp na def ko delluwaat ci ay tuut tànk bi nekkoon ci njaareem jamono jooje. loolu nag dafay tegtal na kon ak jege amoon na ci seen diggante, waaye baagante bi it xawoon na faa takk lool. mbàmp na googee Sëñ Moodu Ndumbe sanc ko kon ci 1915 am fa fukki juróom-ñaari at yu mat sëkk, muy dëkk boo xam ne it dëkk bu am histoire la ci ay sancam.
dëkk boo xam ne it xew-xew yu bëree bëri xew na fa. nee nañu sax am na mbas mu fi xewoon ci boobe la jamono mu fekkoon ki ca dëkk boobee nga xam ne ñu bëree bëri ci ay taalibe yu fi nekkoon ñu toll ci juróom-ñaar fukk nee nañu rob nañ leen foofee. loolu it nekkoon ay jafe-jafe ak i xat-xat yoo xam ni xewoon na foofee. noonu mu nekk fa 1915 ba 1923 mu sañ ci dëkk bu ñuy wax Saam. moom mi ngi gën a jege si ci Touba. li waral loolu mooy sëriñ bi sàkk woon ci moom mu gën kaa jege si ni ko noonu mu sàkk ko ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp. ni ko noonu mu sàkk woon ci sëriñ mu numbe mu faree ko ndeyjoor. ni ko noonu mu sàkku ci Cheikh Ibrahima mu faree ko càmmoñ. looloo waraloon nag mu ñëw sañ ci Saam fareek Touba ndeyjooru Touba. Cheikh Ibra sañ ci wetam daa di càmmoñu Touba foofu ñuy wax ca Xuru Mbàkke. fekk boobu Xuru Mbàkke séq ñaar dëkk yooyee kii nekkee ndeyjoor kii nekkee càmmoñ. foofu Cheikh Ibra nekk dafa ab diir foofee it ca Saam sëriñ bu numbe nekk fa ba mooy dëkk bi mujjee sañc bopp sañc na ko ak njaboot nekk fa ñu jàppe ko ab dëkk. loolu nag mi ngi amee ci 1923 ba 1925. fekk boobu sax ba 1923 ba 1933 lépp rek njaboot gaa ngi Saam. waaye bi ñu àggee ci 1925 nag ci la sanc dëkk bii nga xam ni moom la mujjee sanc waaye mu defoon ko ay daara mu tuddee ko Dendey. te mu gënal suywee Dendey waaye tur wa dëgg di Xusnul Maab mu nekk fa fee. Dendey ak Saam di yaari dëkk yooyu jege nañu lu néew a néew ci kilomètre diggante benn ki ñaar ki ñett dox ci seen diggante. mu defoon Dendey muy daara jëj foofu fa la mboolem dongee fare woon tool yi wër leen. mu defoon Saam muy dëkk bi foofu fa la mboolem njaboot gi fare woon. yii saa yi daan na jugee fa Saam ñëw Dendey ci daara yi wër liggéey bi saytu ko delluwaat. yii saa yi it mu toog Dendey ab diir dog na ñëwaat ci dëkk bi. loolu tolloog année 1923 jàpp 25 ba 33. waaye bi nga xamee ne àgg nañ ci 1933 mu yëg ci aw yaramam ak diis. mu yëg ci aw yaramam ci ne yàggatut lool mu war a fekk sang ba di sëriñ bi. ca la nag bàyyi ko Saam ñëw Dendey nekk fa. ana lu tax mu def loolu mooy amoon yéene rek bu ab diggam day jeex mu fekk ko Dendey ci fi mu defoon ay daara. ngir ne moom daan na wax naan bëgg na lool bu dajee ci sëriñ bi bu ko laajee foo jóge mu xamal ko ne ko ca daara ya la jóge tontu ko ci anam ga donge yi nekkee te bañ a jóge ci biir kër ya. loolu it nekk yitte joo xam ne kawe na ndax mboolem góor yàlla yi ko jiitu woon it ñoom ñëpp seeni dig daa jeexee ci bërëb yoo xam ni jaamu yàlla ak liggéeyal suñu borom moo leen fi yóbbu. neewaa na ci góor yàlla yi jiitu woon ku ganee jamono ci ab bërëb dundee fa liggéey fa lam fay liggéey ba wàccee fa jamono. bu ñu jëlee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu war a doy sëkk misaal ci ne Màkka la feeñee waaye nag ba liggéey ba di mat madinatu rasul foofee la liggéey ba matee. bu ñu jëlee Cheikh Ahmad Bamba Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moom it mu doy sëkk misaal ak firnde ci ne ba muy feeñ Mbàkke Bawol la feeñee ci biir ay bokkam waaye ba muy liggéey ca ay àll yu fasantikoo la liggéeyee ba liggéey bay matit ci dëkk bopp sëncu ko
ay maamam sañcuwul koon it fa la matale ab liggéeyam di njaareem di Jurbel mi. kon ci góor yàlla yi feeñee ci bërëb ba noppi sab liggéey matee fa loolee neewaa nañu ko def ci góor yàlla yi. loole it ba amee dara lu muy tegtal dafay tegtal ni ñoom seen yitt dafa kay woon ba tax na daanuñu doyloo mukk li seeni wayjur ak seeni maam yoroon ci teraanga ak mbaax ak tedd, waaye daan nañ jéem a dox ngir doon seeni wayjur ngir doon ko. moo waral kenn ku ci ne ba nga feeñee fa nga feeñee ñu jaarlal la fan la war la jaarale ci ab yar ak njàng ba nga demee ba matit yëg nga ni li ñu def ci war nga kaa def ci ñeneen nga xal la aw yoon sanc ay dëkk gor ay suuf ngir gën a yaatal liggéey bi ak ngir li ñu def ci yow ci aw yiw nga mën kaa yeggale ci xoli doomi jullit ñépp. te loolu mooy doxeen wi nga xamee ni moo taxoon a jug sëriñ bi, ndax sëriñ bi radiyallaahu taala anhu bi nga xamee ni ñëw na ba jot ndigal li mu jot mu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mel na ndigal la ca gën a fés mooy yar nit ñi ci yitte ju kawe, ndax boobu jàng ak jàngale nekkutoon lu fitum rànke. fi la ko sëriñ bi fekk ay daara yu mag a mag yoo xam ni seeni taale jàng Mustafa yi lu jiitu sëriñ bi bëri woon nañ ci réew mi teyit xamees na leen bu baax a baax, waaye nag yitte ju kawe yoon wii mu jël nga xam ne moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ndigal, loole bi mu ñëwee lu ko ñor la ba tax na ñi mu njëkk a tàggat lu mu leen tàggat ci mooy yitte ci kawe. ba mu leen dajale ci Mbàkke Kajoor di leen wax ni ku ne ci yéen bu fekkante ne njàng rek moo ko tax a jóg mën nañu kaa yeewi mu dem xool feneen fu mu yeggalee. li ñu nekk nag ku ci bëgg a nekk ànd ci ak ñun mën naa ñëw dox ànd ak ñun. loolu nag mooy yitte ju kawe, mooy bañ a doyloo rek saw askan baa li sa waajur liggéey, waaye nga jéem a sottal lool it ay maas dinañ ci mën a jarañu. loolee kon feeñ na ci seen liggéey yu rëy yooyee. mu nekk foofu ci Dendey tuddee woon ko Husnul Maab ba ci 1933 ci weeru korite, te fekk ba tawat gi mi ngi ko daan loon ci lu jiitu diggante weeru rajab jàpp weeru Shaabaan. yi dee ba ci weeru korite wa ba am ci fukki fan jàpp fukk ak benn jëm ñaar foofee mu daat fee motal ab liggéeyam. loolu di 1933 ci fukki fan ak ñaar ci weeru korite. muy jàmbaar ju jeexal ak dundam ci liggéeyal islaam, ci liggéeyal sëriñ bi, ci tabax ay maas yoo xam ni ba léegi booba lépp liggéey dëgut. di dund goo xam ni dund gu barkeel la, ndax mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at ak ñeent dëppoog li sëriñ bi radiyallaahu taala anhu dund. loolu sëriñ Musaa Ka dañuy leeral xew-xew boobee ak jamono joojee da wax ni fukk fan ak ñaar la na mes ci ko wéy na aljana. mu njëkk wax dem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci fukki fan ak ñaar ci weeru yi mu dem moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu ne yeneen fukk ak ñaar la na mes ci weeru gàmmu na mi des fukki fan ak ñaar la na mes ci ko wéy na aljana. sëriñ bi ñoo nuroo demin àllarba laa leen mujj seen, gaynde dafay nuroo sabin yoor yoor ba Tuubaa yëngu na. baatin ba yëngu na ca biir daahir sa yëngu na te riir fas yaa ngi fenqoo ki sofiir mbiram ma rëy ga ëpp na Seex Bàmba lee baala dajeel ngir ñoo nuroo woon ak cafeel ba am ba xaroo ne leen ngëneel ak wakki néegi àjjana. keroog ba réew mi di ko teer mi dënnu fépp ndox yi di tuur
la xej yàlla yépp teer di teeru ruugu aljana. Cheikh Modou Ndoumbé Sandi Ndiaye njool asawaale Ndoumbé laay marsiya joolee leen ma waay wuy tëbbëre bi ràqu na. kon ci fukki fan yaak ñaar ci weeru Korite ni ma ko waxee bisu àllarba lañu ko denc. mu mel ni nee nañu sëriñ Mbàkke Buso it moom moo ko taxaw ñaanal ko. loolu it dëppook juróom-ñetti fan ci weeru février ci at moomu ñu waxoon léegi muy 1933. mu mel ni la sëriñ ba bindoon daan na wahab lana xusnal xitaami rabbana. mujj gu rafet gam doon ñaan te jullit bu ci ne rek loole képp nekk yitteem suñu borom subhaanahu wa taala defal ko mu feeñ ci ay mbiram. ndax kuy sanc ba sanc dëkk bi mujjee sanc tuddee ko xusnul maab bu noppi it mu delloo ci boroomam ci dëkk boobee kooku tafaul xasan feeñ na foofee. ñuy ñaan yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ko ay leer ak yi ngërëm te sàmm mboolem li mu bàyyi ginnaaw te yeggaleel ko ab liggéeyam ci ak njabootam gi ko wutu ci barkeb Cheikh Bamba radiyallahu ta'ala anhu wa ardaahu. kon ñu ngi leen di jaajëfal di wàcc fii suñuy kàddu ci beneen jamono ñu waxtaanawaat yeneeni histoire ci ak dundam. assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. xéewal ak seet na mbokk yi bu leen jaaxle ci almadat ci kën waa kër borom dende bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewooti si wàllu quantité yi doon ginaar waaye nag déglu leen lu ngeen mënti amati bu doon màggal gàmm ceet ngeen am ngénte yi maanaam daal mbokk yi bu ngeen itteewooti quantité ginaar si lu mën a doon almadat ci kën waa kër borom dende yi si njiitalu Serigne Cheikh Mbacke dama ni mbokk yi ñu leen koy jaay dañ leen koy defaral ba mu baax saa su ngeen wootee si saa si ñu lewatal ko ñu defaral leen ko yóbbul leen ko livraison gratuitement lay doon di ngeen ci fay dara à 3000 francs CFA dama ni mbokk yi lii nag xéewal gënu ko neex saa su ngeen bëggatee ginaar bu am ku waaw kenn du ko denc ci congélateur mu yàgg loolu ba soppi góoba déedéet ginaar defar si saa si indil la ko ba fi nga nekk mu doon lu frais gaaw leen gaaw woote si 77 788 32 48 77 788 32 48 def seen réservation dama ni mbokk mi prix bi benn la 3000 francs CFA ak loo si mën di bëgg ak foo mën di nekk ak noo ko mën di bëggee ñu indil la ko su ko defee nga mën a goûter goût bu wutee ak yowoon ndaxte sunuy ginaar du laal congélateur lewatal si saa si soqi si saa si jëfandikoo si saa si lay doon gaaw leen gaaw yéexati ñàkk lay doon. Abonnez-vous sur votre chaîne Dende TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.